الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين barke borom Taïf mbokk yi teddi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi sant yàlla bi nu may nu fekkaat jotaay bi te ñaanal niñ ko daan bokkal te yàlla dogal ñu jiitu ji yàlla na yàlla yërëm leen te jéggal leen man ci jikku mel ne ki nga xam ne mu ci mujj di jàmbaar lool ci liggéey bi muy Baye Mouride Thiam yàlla na ko yàlla doolu yërmaale ko njëggal barke Cheikhul Khadim di sant bu baax mbooloo gi seen teewaay di leen jaajëfal bu baax ndax su 8 heures ba léegi ñu ngi fi wala fi dañuy wax ne ku guddee doo guddal ñu ngi ñaanal Serigne Mamor yàlla na ko fi yàlla yàggal Mbàkke te mooy ko wér Mbàkke loo songal lislaam yàlla na ko àggale ci barke Cheikhul Khadim yaakaar naa ku dégg kàddu yi sëñ Muntaxa wax bu la doyu dara du la doy nanu gën a fonk sëñ Mor te gën koo déglu te gën koo jox bopp sëñ Muntaxa ko xool boppam kenn jotliwu ko kon nag nun sasuwaat na nan gën a góorgóorlu li ma waxoon rek ku guddee doo guddal sëñ Mubaarak mii moo ne ci kanam mbooloo mi ñaan suñu borom kàttanal ko wéral ko bu nuyoo joxe kàddu nuyoo nag sëñ Mor Touré yëkkati kàddu sëriñ bi dénk nu ñaanal nu demaat ba déwén yàlla na ko fekk te wér bismillah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين xanaa ñuy yëkkati ay kàddu yu gàtt ci kanam sunu sang sunu sëriñ a Cheikh Mouhamad Mor Macky Mourtada di ñaan sunu borom subhanahu wa taala bi mu ginnaaw bi mu ñu mayee bis bi tey ñu fekkewaat ko ay at yu bare bare ci kanamam ñu ñëw fi tey ci mboolem gox yi Italie yu fasanti ko teew si kanamam muy loo xam ne Mbàkke li muy wane rek moo di ni mbokki taalibe yi fa nga leen bàyyi woon foofu rek la ñu nekk la nga xam ne tamit daa nga ko yeesal di leen ko dénk di leen ko wax ca kàddu yooyu tamit ca la ñu nekk te mooy foo leen gis dañoo laxasaayu ba dëgër këng jëm rek ci Sëriñ Tuubaa seenub yëngatu ak seenub dal ak lépp lu ñuy def ñoo ngi cay dàkk ngërëmal sëriñ bi waxtu wu nekk fàtte nañu seeni coono fàtte nañu seen lépp loolu nag liñ xam liñ ci la leen ci joo gën cee la leen ci joo moo di ni xam gu ñu xam ni Cheikhul Khadim njariñ rek la te amul larange te li ko indi ci àdduna itam mooy jariñ doomu aadama yëpp xettali leen la doon wax ni amul benn sikk lu may jaamu yàlla ak jariñ mbindeef yi ci ay subaam ak ay ngoonam kon nag loolu sëriñ bi ñu ngi koy gën a seede ñu ngi la koy seedal ci sa kanam te xam ni passeef boobu rek moom la ñu am loolu it moom moo nekk seen xol ba ca doole yi itam mooy dañuy sant bu baax di la sant te di la gërëm sant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu yem wàccuwaay bi nga xamante ne tamit moom nga am ci seen xol te dara waralu ko lu may kaddu yi nga xam ne waxtu wu nekk waxtu woo dajek ñoom da nga leen ko dénk tamit kaddu yoo xamante ne yuy dundal seen xol la kaddu yoo xamante ne da leen di gën a xiirtal ci li nga xamante ne moom la ñu nekk te fa ñu nekk fu teeku di liggéey te mooy nekk ci li ñu war a nekk waaye waxtu wu nekk tamit na nga xamante ne moom la ñu la leen fi indi fàtte wuñ ko waaye tamit waxtu wu nekk ñuy jox seen xel ñuy jox seen borom xel te mooy li nga xam ne moom la leen Sëriñ Tuubaa digal guddi ak bëccëg ñoo nga ca fu nekk ñoo nga ca dawaayir ya ñoo nga ca tool ya ñoo nga ca fu ne kon nag loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax te di la ci sant tey ñaan yàlla suñu borom kàttanal la dëgëral la bu baax a baax ba yan bii nga xam ne moom nga yanu te mu diis gan waaye yëgoo ko ndax xam nga ne amaana la boo xamante ni ndono la loo xamante ne fi nga ko fekk te yàlla kàttanal la dëgëral la may la ak dal ak gis-gis boo xamante ne bu sori la ci ni liggéeyu sëriñ bi warut a taxaw mukk kon nag Mbakke yàlla na la yàlla kattanal amiin yàlla na la yàlla dëgëral amiin amiin liggéey bii fa nga ko bëgg amu àgg yàlla na nga ko fa àggale amiin ci barkeb sa wajur wa kàddu yi daal suñ ko doon wax li nekk ci xol yi tam buñ ko doon wax duñ ko mën a wax ba mu jeex waaye li wér lépp kàddu yi cant rek la kàddu yi cofeel rek la ñu ngi ñaan suñu borom gën laa kattanal gën laa dëgëral yaak sa mag ji nga xamante ne fa la ñu jóge monsieur Mouhamadou Mountakha
yàlla kàttanal gën koo dëgëral. kàddu ya mu wax nii léegi te kii sëñ Cheikh junj ko sëñ bi danañ ci jun léegi yaatu na dal na xel. dal na xelu képp ku fi nekk rek. loolu ñu ngi ñaan suñu borom mu gën leen a kàttan lu baax gën leen a dëgër daal li nekk ci xol bi daal mel na ne làmmiñ wi sax lottu na ci wax ko waaye li kàddu yu mbooloo mi ak li nekk ci seen xol lépp jottali ko sax danañu ko jafe waaye nag ñu ngi sant bu baax suñu borom daal du ñu xéewale ñu mel ni yéen ñoo xamante ne waaye ku leen gisee rek gën a jaajuwaat gën a yokkaat pas-pas ak góorgóorlu jërëjëf sëriñ Mabou Abdoulaye Moubarak Lo ku dégg kàddu yi xam ne ci xol la jóge kon nag yàlla na la yàlla yàggal ci kanam mbooloo mi kon ñu déglu sëriñ Mor Touré moom sëñ Aliou Touré seew waaw kon bismillah kon sëñ Cheikhouna waaw ci ay kàddu waaw dinaa fekk jotaay lool te bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp di jiital ci sunu nuyoo nag sunu kilifa gi nga xam ne moom la ñu toogal muy sëriñ Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ñu di ko ñaanal rek sun boroom dollee guddal aw fanam dolli ko wéral ba yan bii nga xam ne moo tege ci kawam fi mu ko bëgg a àggale mu àggale ko fa ci ñu ànd ko ak moom sëriñ Moubarak ñi ngi lay sant di sant mbooloo mi nga xam ni ñoo ànd jiital la ci seen kanam muy fédération bu Touba Italie te ni ko sëriñ bi di waxee rek gisoo si ci sa bopp mbooloo mi rek nga gis kon yow ñu ngi lay ñaanal suñ borom dolli laa kàttanal ba liggéey bi nga yàgg koo jiite ñu ngi nuyu nag sëñ Mor Touré sëñ Moussa Dieng sëñ Fallou bu ñu leen nuyoo rek day nuyu mboolem mbokki yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal nekk ci réew ma di leen xamal ne rek sëriñ bi nun day ñi ngi ci sa gannaaw fas yéene takku ba dëgër duñ la mën a jot nag waaye fas nañ yéene waxtu woo geesoo gis nu ndax liggéey bii nga xam ne moom nga doon mu jóge ci sa maam ju tedd ja muy Xaadimu Rasuul jaar ci sa wërjuru sell wa muy Cheikh Mouhamadul Mourtada mu di nu fekk bitim réew mosu faa li yëkkati lenn loo xam ni da koo jëmale ci jëmmi boppam lépp lu mas a yëkkati rek lislaam a tax kon loolu moo waral Mbàkke sa jotaay bii tey yawit waxtu woo ñëwee da ngay ànd ak nun ca liggéey ya waaye waxtu wu ne kàddu yoo ñu wax boo nu wanee gannaaw bu ñu geesoo rek ñëpp dañ ci teg seen bët ndax amul lenn loonu ma sa woo loo xam ne dafa jëm ci sa jëmmi bopp ji ce lépp loo ne ñu nekk ca ànd nga ko ak nun waaye ku ne xam na ni day liggéey bii nga xam ni moom nga yore mu jëm ci njàng ak jàngale ku ne xam na fi mu àgg ci Sénégal ca sa pas-pas ak sa liggéey moo ko fa àggale le Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ni boo nee ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem boo geesoo da ngay gis mbooloo ci sa gannaaw waaye sëriñ bi loolu moo la dal waaye nag loolu nun ñi xam amuñu mbett ci yow ndax ñi la séq muy sëñ Matar Binta Lo ak sa maam ja sëñ Daam Abdourahmane Lo sa maam dafa waxoon sëriñ Tuubaa ne ko lépp loo may fàggul nay ëllëg bu muy tey muy sëñ Daam Abdourahmane Lo
waaye sa maam sëñ Daam Abdourahmane Lo dafa waxoon sëñ Mbàkke Madina ni ko ñi ñuy tudd di la tudd day maay ki ci gën a ñàkk solo waaye man day sa maam ju baax ja muy Sëriñ Tuubaa moo ne moo woon Abdourahmane murid saadix nga loolu doy na sëkk kon Mbàkke sa ñaari waajur yooyu muy sëñ Matar Binta Lo ak sëñ Daam Abdourahmane Lo fu ñu tegoon seen tànk rek ci pas-pas ci ak taalibe teg nga fa sa tànk ca ba ñuy ànd ak sëriñ bi nag ca Mbàkke Kajoor booba ànd ak sëriñ bi jafe woon na lool waaye dañoo yëkkati woon seen lépp ànd ak sëriñ bi ci yàlla tax sëñ Modou Khari Si mi ma doon jàngal alxuraan wax na ni baayam sëñ Malick Basin Si mas naa laaj sëñ Daam ni ko yéen ñi njëkk a topp sëriñ bi lu tax ngeen topp nee na sëñ bi ni dënn ba mu yàgg mu ne ko diwut sunu boroom ba gis koo xam ni xam nañ ni buñ àndeek moom dana nu àggale ci sunu boroom ñu topp ko waaye topp ñu ko woon ngir lii nga xam ne tey moom la bàyyi ci suñuy loxo muy mbooloo mu topp ci noonu waaye danoo toppoon ci moom rek ngir bëgg àgg ci sunu boroom loolu rek moo nu boole woon ak moom ba lu nu ci fekk tey fekk nu ci kon yow it foofu nga nekk yàlla na la yàlla dëgëral yàlla na la yàlla kàttanal ba liggéey bii woyof toy yu ci yow sant nañ bu baax sëñ Mor dafa am yéene rek waaye kàddu yam jële ca sëriñ ba su ko yëkkatee mu doy te nun ñii nga xam ne dañoo ànd ak yéen di liggéey ñu di tudd sëriñ bi dañoo fab sunu kàddu jox ko kon lépp lu sëñ Mor yëkkati rek lu mu wax rek nun noo ko wax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw bisimilahi rahmaani rahim kon sëñ bi wax ji moom daanaka tënku na li ci des rek mooy nga jottali mbooloo mi seeni kàddu ñu barkeeloo ko xanaa day wax la yóbbante bu bàyyi ko sëriñ bi ndax ginnaaw buñ ko xamalee suñ digganteeg yow ak niñ àndeeg yow ak lang nuy sant ak la nga ne nu ca loola ginnaaw buñ ko xamalee ba noppi de yónni na ma ni ma dama lay yónni sëñ Mor ne ko ngërëm naa ko lool ngërëm lu am ab tàmbaliwaay amul yemuwaay ñu itam mu ne nu na ngeen bàyyi xel ci sëñ Mor te déglu ko te bàyyi ko bopp bu ngeen ko defee li ngeen bëgg ak li ngeen bëgg a doxee lépp dina jàppandi kon fi nga toll moom xam na ko ndax dañuy wax ni ñaar ñu bokk lu ñuy wut ñaar ñu bokk fu ñu jëm seen ànd day yomb ndax xam naa ni moom yow sëñ Maam Mor mii bi nu Cheikh Mouhamadou Mourtada wane gannaaw musa naa laa wax ni la sëñ bi de ba mu fiy nekk daanaka musuma laa nuyu ginnaawam laa tàmbalee nuyu ak yow waaye ba ma àndee yow ab diirit te man ma xam sëñ bi bu baax jaxasoo nag moom su ma wóorul woon ni lii mën a amee ci ànd ak moom mën na ko amee ci ànd ak yow du ma sonn ndax man sëñ Tuubaa képp ma yitteel te Cheikh Mourtada bi may tuut tànk la ma tàmbalee fekk sama kër baay ba ma mën a génn mu di ma fekk ci àll bi ba muy mag musul ñëw Italie nag ba ñibbisi te toogul maa ngi moom ci néeg ñu wéet wax musu koo am lu dul yoonu mujj bi mujjee Italie def ko Brescia nga xëy jógewul Brescia waaye la ma xamoon ci moom ci diggam ak sëriñ bi doomi sëñ Tuubaa nag kenn du moom waaye la ma xamoon ci moom ci diggam ak sëriñ bi ak pas-pas sun borom xam na ni xam naa ko ci yow man damay wax ni kenn ku may raxasal dàllam amut ndax man ku ma bëgg ci yow dara ku dul sëñ Tuubaa amut waaye gin naa sëriñ Tuubaa Mbàkke ni nga ma doyee boo ma ni doyul woon duñ ànd waaye danga maa doy loolu it moo dox suñ diggante ak sëñ Muntaxa mii moom mooy sëñ Tuubaa doy nañu sëkk ci yaakaar ak kóoluteef ak àndandoo ba lépp lu buñ xasee toog fi moom it dañuy jàpp ni toog nañ fi sëñ Tuubaa waaye nag duñ fa wax luñ gëmut luñ fa wax rek luñ gëm la moom it gis nañ ni yéen a bokk fu ngeen jëm yéen a bokk yoon wi ngeen di jaar yéen a bokk tànk yu ngeen di yëkkati kon nag loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax tey ñaan suñu borom kartanal la dimbali la may la yërmande
ak fan wu gudd ba lépp loo jàpp ni sëñ Touba bëgg na ko nga bëgg koo defal rek nga mën koo def te sëñ Touba may nu nit nu mën koo ànd ak yow noonu de ànd gi ànd ak yow amuñu ci kersa amuñu ci réccu te duñ ko ci am amuñu ko ci démb te duñ ko ci am nun mbooloo mi nag maa ngi leen di dolli ñun bëkk démb rek lañ yendu kër murit caam gee saraxal ko te murit buñ musaa daje fii kenn mënu ko fi kenn gënu ko fee bëgg sëñ Touba kenn gënu ko woon a wóolu sëñ Touba kenn gënu ko woon a ëpp woon pastif sëñ Touba te lu ci waay def na ko te këram gëm bokkoon ci Daaru Musti lam fa war a def lépp def na ko bërki démb lañ ko denc saraxal ko démb nun ñi ñëpp la ñuy denc saraxal nu waaye nan fexe ba ne ci leen warante te jàpp sëñ Touba mii ak njabootam gii te bañ a foye sëñ Touba ak liggéey ak jaamu yàlla ak jub ba buñ fa demee am jàmm bis bi ne daa leen wax ne lépp lu waay di def ba yóbbaale ko ci bàmmee lu jub ak jaamu yàlla bëgg sëñ Touba wala la sem di nga ko rëccu kon nag nan ci mooy bu baax duñ wàññi dara noo ngi soli mbubb di waree oto di lekk ceeb di tëdd ci tabax yu rafet te teewul noo ngi liggéeyal sëñ Touba ña lànk defuñu ko it weesuwuñ ko kon nag nan ci sax bu baax te yàlla ngeen tibeg jëmi sëñ Touba tax sëñ bi ñu ngi lay ñaanal bu baax nag di yemale foofu kàddu yi ndax dafa xaw a guddi te mbooloo mi namm nañ say kàddu wasalaamaaleykum jërëjëf